أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñi ngi leen nuyu di leen fay di leen dara ci suñu chaîne Nurullahi 322 TV tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxeewaat leen benn secret bu màgg bu efficace incha allahu taala secret bi mi ngi dox ci wàllu noot nit maanaam lépp loo ko wax mu def ko incha allahu taala waaye dañ leen di ñaan ngeen bañ cee fo incha allahu taala maanaam su dee def nga am soxna boo xam ne ci déggalu la muy def lu ko neex su boobaa mën ngaa def secret bi wala nga nekk ak ko xam ne ci am na alal lool waaye alalam ji nangu wula cee jox mën ngaa def secret bi wala nga bëgg nit lool mën ngaa def secret bi incha allahu taala ñu leen ñaan la ngeen bañ see fo ni secret bu kéemaane la bu màgg incha allah waaye balaa loolu nag gën leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo leen ngir bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man ci jariñu incha allah secret bi nag ni nga koy defee mi ngi jëm ci ni da ngay bind lekk li ngay jàkkaar sa écran muy allah kun bismillah rahmaan rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim soo paree nga bind xaatim bi ci biir xaatim boobu kër googu amul dara nga bind fa tur ki nga bëgg a not ba pare nga tëjee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman fa yakun amin waaye secret bi ci àlliwoo weñ lañ koy bind booy zikkar nga teg ko fu tàng lu ci mel ni ci taal wala ci gaz lu tàng daal booy zikkar nga teg ko ci incha allah li ngay zikkar nag mi ngi nii dangay def astaghfirullah alazim téeméeri yoon sallallahu ala muhammad téeméeri yoon yaa xaxaaru ñetti junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñaar fukk ak ñaar soo pare nga tëjee ko sallallahu ala muhammad téeméeri yoon incha allahu taala nga def ko ci diirub juróom ñeenti fan suñu boroom dana la tàggatal kookee incha allahu taala ba lépp loo wax mu def ko loolu la leen indiloon tey nag ñu leen jox diglu ja beneen yoon ci suñu chaîne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu